waat encore yow wax nga ne sax am nga programme suba balaa maa avancé si Laylatul Qadr. waaw programme mu dëkk bi yëpp la. damaa baaxoo rek. depuis may dëkk impôt et domaine ci Patte d'Oie. 10 jours yëpp ndaw yaa ngi def xiyaamu layli naafila fa kaamil alquran. suñ demee ba ci guddi ëllëg gi nag. ñu tëj kaamil bi. ah ñu defal leen fa waxtaan ci ngëneelu guddi gi loolu plus de 7 ans 8 ans. Imam Mouhamadul Kabir bi ma doon tàgge fii keroog ci suñ première émission wala deuxième émission bi. moo ñu ci joxoon ndigal sant ñu di ko taxaw ba tey. léegi nag daara jaa nga Kër Massar ñu nga Kër Massar ñu ngi koy dundal Kër Massar diir bi yëpp. waaye kóllëre gi mooy tax nag buñ demee ba ci guddi ëllëg gi dañuy bàyyi waa daara jaag ñañ fa nekk ak ñu dundal ko ci Kër Massar ñun ñu ñëw cité impôt et domaine. ma ne nag ëllëg insha allahu taala danaa fa def waxtaan ci mosquée ba grande mosquée cité impôt et domaine Patte d'Oie. thème bi du génn lii may wax waaye nag ci buntu bi ma koy jaaree mooy ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi leen yàlla bëgg ngëneel lim leen jox yërëm gim leen yërëm ni mu koy feeñalee ci ñaar woyofal ci ñoom lépp lu diisoon ci xeet ya leen jiitu woon mooy at taxfiif at tadif mooy di leen fulal seen i jëf di leen multiplier seen i jëf ak lu mu néew néew ba mu toll noo xam ne am na ñu leen gën a gudd fan fuuf ëpp leen ay jëf fuuf te ñun ñu leen di ëppale résultat loolu nag ma jaaree ko ci buntab laylatul xadri xayru min alfi shahri macha allah macha allah am na solo. faw ñu ñëw si njeexitalu koor parce que woor nañ ba ñu ngi si njeexitalu koor gaa ngi tàggoo ñu ngi si li nga xam ne moom moo di guddi laylatul xadri gi buñ ko màggalee amaana am na ñoo xam ne sama genre gi bu ñu màggalee laylatul xadri rek pour ñoom pare nañ si koor gi naafile yi jàkk yi day commencé di raaf. am na sax ñoo xam ne ñi am fit dëgg fa la ñuy jaaree woori lu mu si mun ci doon après nag am na lu am solo lu si des muy li nga xam ne moom moo di mburum koor mu nekk loo xam ne nee nañ mooy defar suñu koor ana naka lañ ko war a génnee lan lañ ko war a génnee kañ lañ ko war a génnee. xam naa lu may résumé lay doon lool ndax laylatul xadri jël na suñu temps bi yëpp waaye nag guddigee toll noonu dinaa féddali rek ci ne guddig occasion la pour ñaan ndax ñu nangu ci sa ñaan yomb na lool guddig ajuma rek guddig occasion la pour ñaan guddig occasion la pour bari salaatu ala nabi guddig occasion la pour tuub guddig occasion la pour def lu baax loo xam rawatina nag guddig ajuma goo xam ne ñu ngi ciy dàkk laylatul xadri kon ñaan gu baax gu waay xam ñaanuk wëy la ñaanuk wisar la jàngal li dalee fi jant bi sooyee ba fi fajar di xalaatee lépp yaa ngi ci biir ërëm foofa ñaanee dañ lay nangu malaaka yi ñooy wax amin te malaaka yi kuñ nangu sa ñaan yàlla da koy signé ñaan yëpp nag bi ci gën ñaan yàlla aafiya moo tax ba yaay Aïcha ñëwee na sang bi waaw bu ñu yeggee ci guddi gi ñuy wax nag ban ñaan nga ñuy jox mu jox ko ñaan gu gàtt goo xam ne possible na ku ne mokkal ko allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna joxu ko lim nag bu la neexee def ko 1000 fois mu dëppoo xayru min alfi shahri bu la neexee def ko 100 fois bu la neexee def ko benn yoon bu la neexee def waaye lu mu gën a bëree mu gën a baax kon ñaan gaa ngoog lu waay tëlee nag defe naa ñaan gi mook basmala sax danañ xaw a neexoo war ngaa mën a wax lii waaye ki ko tëlee mën a wax it ci lugal arabiyya yàlla dégg na làkk yëpp ci buntab ñaan man nga wax ne yow sama borom yàlla ku bëgg di jéggale nga maa ngi ñaan nga jéggal ma lii teewalal sa xol ne yaa ngi sukk ci sa kanam borom rek nga wax lii ci sa xol wax nga ñaan gi loolu mooy ñaanuk laylatul waaye surtout maa ngi gën a préciser salaatu tasbih ku ko ci man ci yéen yàgg nañ leen a wax ngëneelam guddi gii mooy promotion bi ci gën a yaatu na nga ko ci def salaatu ala nabi moom kooku dama koy jëlle gannaaw daal ñaan gi yonent bi joxe ak kaamil yi ñu ciy tëj man ci ñaar laay orienté nit ñi salaatu tasbih salaatu ala nabi leer na une minute rek ñu leeral salaatu tasbih ñaari ràkk benn sëlmal ñaari ràkk benn sëlmal fatiha ak saar bu ñu kii subhanallah alhamdulilah la ilaha illallah allahu akbar kon ma résumé rek moom it waaw 75 yi da ngay séddale rek 75 yi nu muy demee ñu xam salaatu tasbih ñeenti raka comme guddi lañ koy def mën nañ ko def it bëccëg mais buy bëccëg comme tisbaar ngay def buy guddi nga def 2 sëlmal defaat 2 sëlmal léegi 4 yëpp ñoo bokk loo ciy def c'est-à-dire première bi boo jàngee fatiha tënkuñ la nag ci benn saar bu la neex jàngal loo mën ci alquran jàngal mais boo jàngee daal fatiha ba teg ci ay aaya wala nga teg ci ab saar da ngay def sàbbal subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar lii ngay def 15 fois fi nga taxawee bala ngaa sëgg di rukon boo rukon nga def ko 10 fois siggi taxaw def ko 10 fois sujjóot def ko 10 fois siggi ci sujjóot ba toog def ko 10 fois sujjóotaat deuxième sujjóot def ko 10 fois subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar am na riwaaya bu yokk wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim mais comme neex yemal fii
léegi xam nga am nga benn rakka boo jugee boo sujjootee deuxième sujjoot bi au lieu que nga jug taxaw direct da ngay toogaat defaat ko 10 fois doog a jug taxaw léegi nag ni nga def nii ci premier rakka bi na ngay def ci deuxième bi boo àggee ci deuxième bi li nga ciy plus rek mooy taaye bi seulement jugaat defaat ko 4 rakka yi mat na lii mooy benn version bi nga xam ne moo gën a siiw muy 300 muy boo rakka bu nekk muy 75 waaw da ngay def 75 def 75 muy 150 nga sëlmal waaw nga defaat muy 300 léegi nag fii wax bi nekk mooy 75 yi ci rakka bu ne nuñ koy diviser gis nga version bi ma la njëkk a wax boobu mag ñi tàmm nañ ku koy julli yow kenn kese nga def ko lu mel ni suñ jàkk yi nag tey am na ñoo xam ne boo leen bàyyee seen bopp mënuñ def salaatu tasbih da nga leen di yóbbuwaale géew mbooloo mi ànd di ko def deuxième version bi moo gën a simple deuxième version bi la nan la gën a simple moom boo ne allahu akbar kabbar bala ngaa jàng dara bi nga ne allahu akbar rek da ngay wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar 15 fois xam nga wax nga ko 15 fois nga doog a commencé nag jàng fatiha bu fatiha bi daanoo nga teg ci saar wala aaya boo ci teg baax na defaat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allahu akbar 10 fois doog a sëgg gis nga boobu boo rukkoo ay defaat 10 yëkkati ko ci rukkoo defaat 10 sujjóot defaat 10 yëkkati ko ci sujjóot defaat 10 deuxième sujjóot bi boo ko yëkkatikoo doo toogaat da ngay jug taxaw directement puisque 10 sàbbal yi nga soxla woon fii def nga ko ca kaw ba nga taxawee léegi nag bu dee mbooloo bii day gën a simple puisque bu mbooloo dajee foofu imam bu sujjóotee deuxième sujjóot toogaat rek ñu bëri dañuy jug taxaw parce que li nga miin mooy premier rakka moom foo sujjóotee deuxième sujjóot da ngay jug taxaw moo tax danaa orienté mbooloo mu koy julli daal surtout imam ba na ko defee version bi bu taxawee allahu akbar rek na def 15 sàbbal yi doo ko jàng fatiha ak saar bu defee fatiha ak saar defaat 10 sàbbal doo ko rukkoo def 10 sujjóot def yëkkati ko ci rukkoo def 10 sujjóot def 10 toog def 10 sujjóotaat def 10 bu sujjóotee deuxième sujjóot bi rek mu jógaat taxaw direct bu taxawaatee direct avant muy jàngaat mu defaat 15 sàbbal doo ko jàng defaat sàbbal aywa noonu ñaari version yi moo ci am léegi nag boo ko jullee ba sëlman loo mën a ñaan nga ñaan ko kon salaatu tasbih bi tënk nañ ko mais sànni tàccu gi xam nga mooy lan pour nga dundal laylatul qadri mooy fexeel ba gée gi nga jullee ko ci mbooloo fajar gi nga jullee ko ci mbooloo yow loo sàggan boo ne damaa am programme suba damay tukki ëllëg damay liggéey d'accord mais fexeel ba guddi gi moom ñaari ma wax bu mu la ci rëcc jullee gée ca mbooloo ma jullee fajar ca mbooloo ma yonentu nee na bépp jour bu mu mën a doon koor ak budul koor waaye rawatina buy koor nag kon julli guddi yi nga jullee gée ci mbooloo jour boobu dañ lay bindal ku taxawal genn wàllu guddi gi di ko naafe di ko jaamu yàlla soo góorgóoroo ba fajar gi nga ñëwaat julliwaat ko ci mbooloo ma ñu bindal la genn wàll ga ca des c'est-à-dire bis boo jullee gée ak fajar ci mbooloo am nga tiyaabaay ku dundal guddi gi yëpp ñëwal si mburum koor heure bi jeex na mburum koor benn sarax la bu ñuy def ci fin wu koor ñaari objectif la am réparer sa erreur yi nga am ci koor gi yow jullit bi doon woor ak dimbali miskin bi ba jouru korité mu am lu mu soxla walis muy ñaani mbaa muy yelwaani mbaa muy xaaraani ñaari mooy objectif bi takkal loolu bu baax kañ lañ koy def ci wax ji gën a wér mën na nekk 2 jours avant ñuy korité am na ñu jàpp ne bu weeru tàmbalee rek waaye ma lay wax rek li gën a wér 2 jours avant korité fan la gënee mooy mën nga ko génnee foofu mais joxe bi mu ngi gën ci buñ ne jant bi sono weer wi fenk na kon suba la korité li dalee foofu ak bi nga xëyee balaa ngaa julli ji waaye fi muy gën a gënee mooy bi nga yeewoo ba julli suba ba pare bala ngaa julli ji mais diggante boobu temps en temps nit ñi occupé boo xam ne lu gën a bëri buñ koy dàkk dañuy mujj après julli lañ koy mën a joxe te après julli yonent bi neen ku ko def sarax la mais nekkul muuru koor moo tax kon boobu da ngay obligé bu dee dëkk bu mel ni ville la comme Dakar nga xam ne nit ñi buñ xëyee amul looy tal lu dul génn dem julli ji muurum koor mi joxe ko ci guddi gi noppalu benn yoon parce que dagan na fee da ngay dàkk li gën mais dàkk li gën ba lu baax la far la ci jaru ko mais koo xam ne nag mën nga xëy toppatoo ko doo ko dem julli ji nga xam ne foofu la gënee waaw lan ngay génnee xoolal képp kuy jullit dañ ko koy génneel da nga koy génneel ko sa njaboot koo xam ne yaa ko war a dundal rek yaa ko war a génneel muuram koor koo xam ne waroo koo dundal mais yaa ngi koy dundal ci sa coobare ba tey ci sa coobare bëgg nañ nga génneel ko muuram koor kon personne bu ne ci jullit ñi dañ koy génne la ca gën laa wax mooy ñam ci yow mi koy génnee lu tax yow mi koy génnee ñam gën ci yow mooy cosaan bi mais li gën ci kiñ koy jox mooy xaalis moo tax boroom xam-xam yi saa yuñ tollee fii rek ñaar yi danañ ci weerante mën nañ ko def xaalis wala déet wala ñam rek la mën a doon mais jarul xuloo ñaar yëpp ngëneel la ci ki koy génnee mu def ko ñam puisque mooy cosaan loolu la yonent bi doon def te boobu xaalis a ngi fi woon mais terewul lee de booy comme terewul lee la Abu Hanifa te gisoon ñu dem ba gis ne objectif bi mooy ñu fattal ñàkk ki nga xam ne mooy jullit bi or ba jouru korité ba bu mu ko uti mais ñu dajale ay kilos ceeb jox ko da koy wanteeri rek
te yow jour boobu peut-être doo dépassé ceeb ay ganaar ngay kii moom da koy mujj jaay dem utiwaat ganaar prix bi di wàññeeku mais jox ko xaalis moo tax ma ne ci ki koy génnee ñam moo gën ci moom te ñam bi boo koy génnee da ngay xool fa nga nekk la ëpp ci ñam ba ñuy dundee nga joxe ko fii ci Sénégal rawatina ci Dakar ak ville yi ceeb la bu dee ci àll bi dugub la ndax dugub danañ ko reere danañ ko dikkee ci àll bi damay faral di wax sama mbokk yi waaw même ki ko génne xaalis sax ceeb la génne parce que ko génne njëgu ceeb ceeb bi nga am yéene waaw mais da xam nga borom xam-xam bi dafay am ñoo xam ne moom dañoo compliqué ci loolu mais pour ma noppal nit ñi rek ceeb bi nga génne pour ma noppal nit ñi rek lee mooy cosaan moo tax cosaan bi ba tey dañ koy garder nag puisque xaalis nekkoon na fi te yonent bi tuddul xaalis mais dàqu ko tere u ko foofu rek la affaire bi nekk problème bi du ndax yonent bi mos na koo def ci xaalis wala déet mais mosu ko tere boobu it même bu xaalis amee liñ daan jëfandikoo xaalis nii bariwul boobu ñam moo gënoon a jàppandi xaalis mais boo ñëwee tey joxe xaalis moo gën a yomb joxe ñam parce que tey nga envoyé waa ji sa jumtukaay bi nga koy envoyé gën na simple nga bugg a dem ci bitig ba natt ceeb di wër personne bi yóbbu kër kële yóbbu temps yi boobu nit ñi amatuñ ko rawatina boo nekkee ci ville bi kan moo fi jour Korité kan moo fi lekkati ceeb boobaa faaw ñu jéem a beesal dégg yi moo tax ma ne ñaari ngëneel yëpp a ngi fi ñam wi daa gën ci ku koy joxe pour mu dëppook cosaan xaalis bi daa gën ci kiñ koy jox moo tax man rafetlu naa yow nga war a génneel sa waa kër murum koor par exemple nga ne am na 14 personnes ak man yu ma war a génneel murum koor 7 personnes yi nga génneel leen ñam mu nekk 14 kilos maximum rek bopp bu nekk 2 kilos nga def 14 kilos waaye jëlaat ci wet gi 7000 francs kilo bu nekk nga évaluer ko ci 2 kilos yu nekk nga évaluer ko ci 1000 francs nga jëlaat beneen 7000 francs joxe yow joxe nga xaalis joxe nga ceeb bu fekkee xaalis a gën yaa ngi ci ngëneel bu dee ceeb a gën yaa ngi ci ngëneel mais bu fanatisme yegg nag ci ne ku ko def ci lu dul ñam rek amul murum ko loolu amul benn dalil boo ci mën a indi ndax yonent bi tere u ko waaw léegi somme bi bu dee xaalis wax naa ko ay 800 et quelque la mais dañ koy agrandir 1000 francs ci bopp bu ne bu fekkee ci nattukaay yi ñuy nattee la 2 kilos mooy maximum bi rek dañ koy agrandir ba 2 kilos rek pour bopp bu nekk ndax saa bu ñu ko xaymaa 2 kilos bi manqué na tuuti mais ëpp na 1 kilo et demi kon ñu agrandir ko def ko 2 kilos mooy li nga xam ne mooy li gën a jàppandi xoolal ni nga ko mën a defee ci ceeb jour Korité fii ganaar la ñuy gën a jëlal ganaar boo xam ne 2 kilos la nga joxe ko mais boobu génn nga ci wuutee bi yëpp koo jox ganaaru 2 kilos ci jour boobu mu añee ko baa mu reeree ko mën nañ ko joxe ci ganaar waaw def ne li ëpp ci li waa dëkk ba la ñuy dundee rawatina ci jouru Korité ba fii li ëpp ci ñun jouru Korité boobu moytul kër goo dem fekk fa ganaar mën na nekk ganaar mais fruits yi sax mën na ko ndax jouru Korité ku ko am da nga laal fruits yi 2 kilos pomme mën na ko 2 kilos banaan mën na ko 2 kilos ceeb mën na ko la ngay dundee ca bis ba xaalis mën na ko mu des nag lan moo gën yow fa nga nekk ba fa gën a jàpp ni ceew moo gën wasalaamaaleykum macha allah am na solo en tout cas leer na te man bi nga mujjee wax yàlla kenn ëpp ko yërmaane mais man gëm naa ne bi nga mujjee wax benn du boobu parce que bu ñu lay wax jour Korité li nga man loolu laa jàpp li nga dundee jour Korité loolu nga war a génnee wax dëgg yàlla parce que jour Korité kenn lekkul ceeb wax nga dëgg de te koo jox ceeb kenn ñaa ko tamul buñ ñu sonal koo jox ceeb di nga wut ndawal wala jën wala keccax wala lenn loo si def pour togg ko donc pour dire que ne yelle saay faw tamit ñuy diine dafa ànd ak xel quand je dis diine amul logique waaw mais ànd naa xel parce que comme jour bi ñu ngi siy seet ki nga xam ne moom moo nekk dans le besoin mu bañ ko dem wuti ji tey jii ñu bëri ñi nga xam ne da nga leen di jox ceeb bi am na ñoo xam ne da ngay gis ne jour bi lan la ñuy def mooy dem ranguwaat ceeb yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yoroon kilo bi buy jar 600 ñu jëndee ko si yow 300 wala 250 sax parce que xam nañ ne da nga nekk dans le besoin donc am na solo en tout cas kontaanoon naa trop recevoir leen Imam Babacar ana lan mooy nekk ndénkaane ji jërëjëf sëñ Abdoulaye maa ngi lay sant di la gërëm ci li nga ma invité ñoo ko bokk ndax plateau bi nga indi plateau bu am niveau la muy Serigne Cissé intervention yi mu def ak Serigne Ndiéguène ñoom ñaar ñuy suñuy Serigne ñuy kontaan bu baax a baax ci xam-xam gi nga xam ni moom lañ fi joxe kenn demul nga des arab yi nag dañ koy faral di wax ni in anta jalasta rijala zawin nuha fajlis ilayhim bil kamali muaddaba wasma xadithahum ida hum xaddathu wa jaal xadithaka ida nataqta muhadaba kon mën nañ ni bu dul woon émission bi tey daanaka dañu indi suñu bagaan ngir taataan ci yéen xam-xam ñuy am mbégte lool bu baax a baax di wax ni nag weeru koor stage la woon boo xam ne dañ ci jaaroon boo xam ne 30 jours la wala 29 30 jours yooyu xiif la naam mais xiif am na lu muy def ci nit ndax dafay rey ci nit li ñu naan shahwa muy bakkan am na ñoo xam ne bu koor di teru dañ naan dañuy tëj saison
waaye koo xam ne tëj nga saison koor jot rek nga tijji saison mooy wane ni kon yow stage bi la yàlla jaarale woon peeguloo ci dara te wane na ni itam yow sa koor nanguwut yàlla nañu ci yàlla musal kon di tëjee waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana wa salliyan ala annabiyi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin salaatul fatiha macha allah am na solo imam Bachir Cissé mu nekk ku bëri xam-xam mais ku yëween si xam-xamam nekk ku baax yàlla na la yàlla sàmm yàlla na la yàlla lax fi yàq yeggul yàlla na yàlla gën a wéral la le hasard n'existe pas ñoo door émission bi tu te rappelles mardi boobu ñu ko commencé tey jii nii si mercredi bi ñoo def dernière émission Al Wasaaya donc loo gis misaal la te xam naa ne après vacances bi ñooy àndandoo bokk tamit li nga xam ne moom moo di émission dénkaane